asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi di kilifa yi fi teew, maa xalaatoon ci jamono yi nu daje waxtaan. wax naa ko Cheikh Bass ci fan yële. waxtaan bi nag du daal bëggoon nu gën a def suñ xel ak suñ yitte ci dëkk bi, ndax dëkk bi fa tabaarakallaa ñu baax ñëpp ngi fi jëm si, waaye ñu bon ñëpp a ngi fi jëm si. loolu nag kon dana laaj taxawaay bu rëy bu tax dëkk bi mel ni mu war a mel. ci at yi nu weesu am na sunu mbokk sunu doomi bàjjen ji fi nekkoon moom Modou Lo amoon yitte lool sa am ñu màndal di wisite ñu bon ñi fiy dugal ak ñu bon ñi nangam yooyu yëpp wax dëgg yàlla góor loolu la ci woon. waaye nag ci jamono yee maa ko ne daal léegi na nga téye sa loxo na ngeen toog, ndax baat de su ko bokk sécurité bi benn rek lañ mën a doon. kon na nga toog daañu seet nañuy waxtaanee ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg ci ñor loolu. moom loolu laa ko waxoon gannaaw bi laa doon waxtaan ak Cheikh Bass ne ko daal loolu xalaat naa ko bàyyi ko ci moom. xam naa moo waral nag tey mu jàppoon bis bi moom mu war fee daje. kon nag loolu rek la ñoo ngi ciy am cant gu rëy ci teewaay bii ngeen teew yitt yi ngeen am jóg gi ngeen jóg ñëw ngir loolu moom noonu ci sant yàlla bu baax ak ci am mbégte di leen sant leen ci gërëm. kon noonu rek la yàlla def na sax bëcc fan yu bërkaati démb rek président jot na ma bi ma jotee nag wax ko nii mu daal di ko mu def ci yitte lool ne ma nag loolu dama koy daal di wax Moussa Fall noonu dama ko waxee daal dinañ ci daal di jublu. fekkoon na njataay bi ñu ne xalaat ji jiitu woon, waaye fekk na loolu dugg ci biir ji lu jiitu jataay bi. kon waaye yéen alaakulaa noo ko bokk noo ko séq moo fi nekk. kon nun no war a ànd gën a xool teg suñu bët ci dëkk bi, gën a def suñu yitte yi dëkk bi ba mel ni mu war a mel. ni mu war a mel borom dëkkub jaamu yàlla dong la ci biir, fu mu jaamu yàlla rek fu mu jaamu yàlla jaamu gu sell man faa yar nit ñi yar bu sell seen diggante seen borom. loolu dong moo tax mu sañ ci dëkk bi fii ñëw dafa xuus ba ñëw fii am na ay fan kenn gisu ko mun a ci àll bi te loolu dong ko taxaw na jóg. fu mu jaamoo yàlla képp xam la fa yàlla yar nit ñi ci yàlla gindi leen ci yàlla womma leen jëme leen ci yàlla, loolu dong ko fi andi woon. loolu nag ba léegi tey jii dañ ko gën a bëgg. dëgg la dem na bàyyil nu fi loolu, waaye nag itti jooyee tey nu itam noo fas yéene nekk ci loola te gën a bëgg lam fi bëggoon nag di ko gën a bëgg rek nag suñu kem kàttan. loolu nag liy wér mooy ni ma ko waxee woon rek baat di su ko bokk duñ ci mën a jéem ci suñu yitte yi boobu di ci fajal seen bopp suñu bopp dara. loolu moom laa dogale ndax moom lu noo ngi ci woon ñu ngi ko doon xalaat, waaye loolu moom maa ko dogale ne baat di su ko bokk ko sécurité bi benn rek lay mën a doon. kon nag loolu moo waral jataay bi nu ngeen xamee ko noonu, xam ne lépp dëkk bi bàyyee nañ leen ko ñoo ngi leen ci déglu itam ngeen dimbali ci seen kem kàttan. lu ngeen ci def yàlla rek yàlla ngeen ko defal, ndax Sëñ Tuubaa yàlla rek ko fi andi woon boolewul ak dara yàlla. loolu kon lu fi waaye def ci lu baax yàlla nga ko defal te yàlla lay fay. kon loolu rek baat yooyu kàddu yooyu rek laa bëggoon nu daje waxtaane ko ngeen jëlee ko ci man xam ne noonu mbir yëpp noonu rek la demee. waaw léegi daal moom lépp yéene ko dëgg la yéene ko moom, waaye bàyyee gën na leen ko bàyyee. waaw dinañ ci déglu itam nag waaw di ci ànd ak yéen nag ci bëgg nag rek ci bëgg rek lañ ci mën a am di ci ànd ak yéen ci bëgg rek dëkk bi mel na war a mel. waaw
ci lu baax rek nag soxlu fi dara njubadi ñu bàyyi leen xel nit ñu yàqu ñi ñu bàyyi leen xel ñi nga xam ne dañuy yàq it ñu bàyyi leen xel yooyu yëpp ñu ngi jëf ci dëkk bi waaw nag kon ngeen dimbali na ci loolu ginnaaw loolu seen cër la seen liggéey la te bëgg nañ ko mën na koo ñàkk yéen ñi fi ne yàlla def nga xam ngeen yéen am taw fexe ñëw fii ci sëñ Tuubaa ngeen góorgóorlu bu baax a baax lu ngeen ci def rek yàlla ngeen ko defal ndax suñ Tuubaa boolewul ak dara yàlla kon lu ngeen fi def ci lu baax rek lu baax dëkk bi lu baax dong moom lañ ko sañc lu baax si bii kon nag lu ngeen ci def ci lu baax rek yàlla ngeen ko defal yàlla leen di fay jërë ngeen jëf loolu rek ñu ngi leen sant nag bu baax a baax ci yitte ji ngeen def nga xam ne rek loolu rek a fi nekk alhamdulilah rabbil alamin yàlla andi leen fii dëkk bi lu baax dong moom lañ ciy bëgg duñ ci bëgg leneen moom la fi borom bëggoon te moom rek ci nekkal ko fi te ko sàmmal incha allah kon nag da ngeen xam ne ku fi ñëw ci yéen ci service bi loolu surtout dañ lay daal jàppee ne noo bokk ndey ak baay noo bokk liggéey bi noo bokk Sëriñ Tuubaa waaw noonu rek la dem jërë ngeen jëf